manam accident yi lu bari lan mo koy indi manam fa sa chauffeur yi ño bari te chauffeur yi da ngay jaay gerte am permet jaay xaal am permet jaay café am permet ras auto am permet manam tout droit bi donc ñu neexal la ko ci auto école donc han nga dem fi ba estat nga ñew ñu ne mën nga dawal fekk mëno dawal xamoo dara yaangi daw sa pneu gusso bi bu yëngatu sax mëno ko xam sa direction yaay de luma la pneu bu ne teuf nga jogi frein auto ba ko pneu yaay de luma wax bu ba lu bari niveau yi boy di sogo berfete donc ñi soga jox permet da lay gis boy bo xamne dafa ma doon raxasal auto nga tok ben wer ñaar wer nga gis ko mu yor taxi di dawal yaay de luma la dawal ye dess man yag na sa auto 89 ba legui ma ngi sa auto auto bi ma ko momal sama bop tay yaay de luma la nit ñi nuñu leen joxe permet mo ñaaw mo metti neexal xaar ñu jox la permet te mëno dawal faaso dawal bu neeng nga fi gis da ngay gis nit couper le couper bu bon nga galé sono ko mu sanni la waxo xamo sanni loxo bi lu su ne gis na chauffeur buñ ci tej gis na apprenti buñ ci tej lool la xam ci accident yu bari quoi bayyi wax yi nga xani ay waxu ñaka degg lay doon mbir bu fekke da ko bëgg defal da ngay xol fa rek rek ba nek dam dam bu famu ne nga jëm ko xam ba man ko safara transport bi accident yi am ci all bi liko likoy indi moy bis yi xalé yi ñi koy jox permis yi ñi am du permis yo xani permis lañ ko daan passé lañ ko passé dañuy dem permis man lima jaxabon dag koy jaar ci yoon diko passé ba atmi bis bu nga xamé ce permis atmi nga ko da ngay dem 4ème section lañ daan yobbu ce permis yow sofu yow mi nga xani ya passé ce permis ba atmi ko yaay dem 4ème section police nala nañ passé na permis atmi na ñu xol bu ce permis nekké ñu laaj la say tambe taf ko ci police jox la ko mais permis bo xani ben way bi melni mëna yor sagam rek dajal yow ci ruqo bi wala mu dajal yow ci mbéd mi jox la permis bobu bobu permis mo dem ci boutique bi jëndé yam donc lolu mo indi accident yi ñi ngi wax naan auto yi mais dañu auto yi ci bopam lañu ko tégaat chauffeur yi ñuy man auto bu baax xam lan moy auto am prix dans réew mi nit ñi ni ñuy sënd sacrifier ci auto yi jaadul indiscipliné mo indi accident bi ngay problème yi ngay dégg yépp indiscipliné la dawalu réwéndé xalé yu ndaw yu amul responsabilité parce que transport bokay jox nit dang kay jox ko am mat ko am responsabilité mais transport bi Sénégal actuellement ni dem na ba ci tata yi dem na ba ci fep da ngay dugg gis kay dawal amul responsabilité parce que namuy waxe client yak namuy ké ba ci apprenti tout responsable indiscipliné bu mo béré ci Sénégal dafa dem nak ba sunu njit yek yep parce que da ngay gis kuy wax ku tok ci télé di wax hein wala ci média mena yow ñi ngay waxal ay gënaar yi ya leen jur yoy nak mo fi wara jeex nit ñi kenn momu leen nanu tegg yif yi ci yoon Sénégal jëm kanam indiscipliné mom bu joggé fi transport ak yep ci am doto fi dégg ciow tank nak joggu fi catastrophe di am rek bari ak say bari ñom permis de conduire ñu defal mom lañ wara xol ñu koy jox ak yeen anam lañ koy joxé parce que accident yi bobu la ki bu day yow ki amul compétence nangam nangam def li ak yi bo pram permet wala compétence nga jox ko permet wala mu nek sa jërbat ak ni ak ni nga jappalé ko pour am permet lolou lañu wara dindi bala nga amati permet nga tek ko ci yoon yu leer waaw nga xamanteni nga lepp lu xamanteni lolou lañu wax laaj pour nga am permet nga do ko am permet leg ban jéggo la état wala def éradiquer accident yi accident yi mom defar yoon yi ak yoy defar yoon yi ak yoy rek yarat nit ni lolou la wara def sanction yi mu gëna metti dang soy mu gëna metti bu len dañ def ben ñu def fuk mu gëna metti nga xamanteni yow buma defé lu dul yonté mëna ñak sama auto wala mëna ñak sama permis dang soy metti wa accident yi mom mëna wañé ko lol jeex na muñ tam ndax tay amna ci yo xamné ndogalu yalla la amna ci yo xamné ndogalu li nane loxo borom mi ci biir parce que su fekkante ni dawal kat dañu bëgg na ci ko tali bi di xëccoo priorité accident du wagneko suñu xamé liñ yor lan la accident mën na wagneko parce que auto yi gaaw nañu te vraiment chauffeur légui dama gis ni du question dañu mënul dawal mais dañu dawal lu neex def lu neex dafa am ak def li nga xamul mais ñima gis ni dañuy def lu neex donc nak il faut aussi état bi jël ci ay musulim baña xol ma dem ba ni ma samba ku def lo wor def ñu def la li nga xamanteni ci mom nga yoyol.
accident la rek accident mom lélé ci chauffeur bi la lélé ci nit yi la bon lé yo so sañon ci chauffeur yi ban conseil nga len di jox ah chauffeur yi de xana ñu gor gor di xol bu baax waaw and ak sa xel bo bëggé dawal bu xol filé bon